أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu dellu siwaat ci suñu daara ñu nekkoon ci xasida suñu maam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy xafida ayyadahu llahu wa nasara ataala baqaahu muy xasida qul liddawaa'iri ci waxtaan ak daayira yi ci yi nga xam ne ñooy war a doxal daayira mu ne woon na daayira yi xam ne cofeel gi ñuy woote bu dee dëgg la ci yii lay tënku mooy ci pas-pas ak bokk fu ñu jëm ak nangoo toppante ak jëf ju baax ak ami teggin waaye nag bu ci kenn dugal si booru ci kenn dugal tàccoo fottasu bu ci kenn dugal tamit yàq mu ne ndax dëgg bu waree féete kaw mooy dëgg goo xam ne dañ koo organiser waaye dëgg gu kenn organiser wul nag moom ca xaddeer ya la jëm kon nag nit ki li mu war a def mooy dee rey boppam ci dund gi bis bu reyee boppam ci dund gi rek diineem dina mën a ñoŋ dina mën a rafet moo tax mu ne fal xaqu yaxlu bi tandimin wa tasfiyatin ma axsara alxaq malquutan ma alxadafi fal xaqu dëgg de yaxlu dafay kawe bi tandimin ci tëral wa tasfiyatin ak sellal ma axsara alxaq ci dëgg ñàkk solo dëgg perte malquutan bu ñu demee ba di ko for ma alxadafi mu ànd ak xandeer ya dëgg daal bu ñu ko organiser defar ko mu ne mooy féete kaw ba faaw waaye nag dëgg bu ñu ko organiser wul defaruñu ko mu ne dëgg googu yàqu na parce que moo xandeer ca mbalit ma rek lañ koy foree ji mooy li muy wax ni dëgg gu ñu organiser wul neen gu ñu organiser koy daan halil xayaatu wa in xaddat wa in nacumat illa kama qiila bayna alsadri walkatifi halil xayaatu ndax dundu déet dundu wa in xaddat doonte dafa nëtëx wa in nacamat doonte dafa neex illa kama qiila comme li ñu wax rek la ni bayna alsadri dafa nekk ci diggante dënn walkatifi ak mbëgg dundu daal li muy lu mu neex lu mu naat mu ne ci diggante dënn ak mbëgg la nekk te mooy ci ruux rek la nekk ci xol la nekk dund lu mu neex ci xol la nekk dund lu mu neex ci ruux la nekk te xol mi ngi ci diggante mbagg dënn wa gayru dalika axlaamun muzaxrafatun ma qiimatu lmari fi l axlaami walxurafi wa gayru dalika lu dul yii ma la wax te daayira yi war koo sàlloo axlaamun ay gént la muzaxrafatun yu ñu rafetal maa qiimatul mari lan mooy gànjaruk nit fil axlaami ci gént wal xurafi ak i caaxaan lii ma leen wax daal bu ci daayira yi génnee leneen lu ñu defatee ay rêve yu ñu rafetal ak c'est des beaux rêves ay gént yu ñu rafetal la rek mu ne nag nit ban valeur la mën a jëlee ci ay rêve ak ay caaxaan ay gént ak i caaxaan
ban valeur la mën a jox nit te nit dafa ñëw ci kaw suuf pour incarner ay valeur jullit dafa ñëw ci islam ay valeur taalibe dafa ñëw ci tariqa ndax ay valeur dafa dugg ci daayira ndax ay valeur bu fa valeur yooyu nekkatul nag lu dul dëgg gi mu yor mu sàggan ba mu mel ni xandeer ba mu dem ca mbalit ma mu ne bu boobaa nit dafa doyewul ay caaxaan dara nit dafa doyewul ay gént dara te nag daayira bu génnee ci yooyu ay gént lay doon rek yakfiika qawlu ibnu abdillahi min mathalin xayran wa xaylan wala taajaz wala taxafi yakfiika doy na la sëkk qawlu ibnu abdillahi wax yi doomi abdillahi ja min mathalin ci misaal xayran ci yiw wa xaylan ak ci njàmbaar wala taajaz te bul lottu wala taxafi te bul ragal doomi abdullahi daal li mu wax ci misaal doy na la sëkk boo bëggee yiw doy na la sëkk booy def njàmbaar kon nag bul tële ci yiw te bul ragal ci njàmbaar waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax soññee ko ci wàllu jëf ju baax sonnee ko ci wàllu liggéey dundee sonnee ko ci wàllu jaamu yàlla nga xam ne liggéey daf ne nga taxani matt sax moo gën ngay tàllal di ñaan wax ko ci jaay sa bakkan mu ne yooyu de booy wut yiw jukko ju rafet xayran ut jukko ju rafet ak yiw wa xaylan booy wane njàmbaar ci xare nag ba ci njëkk mooy xare ak sa bakkan mu ne yooyu yëpp boo demee ci njàngale yonent bi fekk ci lu la doy sëkk wala taajaz bu lottu ci ut yiw parce que yow buntu yiw yi bëri na wala taxaf bul ragal ci xare wane njàmbaar bu jotee bul ci ragal parce que lu dul yàlla neen la comme li Cheikh Al Hadj Malick wax fale wa bi xayrihi wa bi xaylihi jalabal wara parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari bunt yi rek la doon convaincre nit ñi mu wane yiwam nga xool ko yiw gi doy la te mooy mu wax la nga dégg bu la waxee nag nga dégg ba pare lànk di ko jéem a gàllankoor nag bi xaylihi bu boobaa nag mu jàmmaarloog yow parce que mission bi ko yàlla jox kenn waru ko gàllankoor mu ne nag kon booy wane sa yiw bu ci doyadi waaye tamit booy jaamaarloog sa noon tamit bul ragal inna al bitaalata laysat raaxatan dukirat hadi al bitaalatu illa mawdiu talafi inna al bitaalata naka ñàkk xëy laysat raaxatan du nooflaay zukirat loolu waxeef na ko halil bitaalatu ñàkk xëy du lenn illa mawdiu talafi lu dul bërëbu sànkute la mu ne wax nañ ca bu njëkk ne chômage du nooflaay chômage kay li mu tekki rek mooy yoonu yàqute la ñàkk xëy du nooflaay de toog croiser say bras rek defoo dara di foto sooga yore kurus di toccal ak di xaddami koog mu ne yooyu du nooflaay de nooflaay kay bu ñu koy wax mi ngi ci njàmbaar ndax chômage bërëbu sànkookaay la day sànk nit ñàkk xëy day sànk nit parce que doo faj sa soxla te di nga am jotu keneen foog naa mën nañu yem foofu rek ci lu mu wax ni dëgg daal buñ ko defaree mu kawe waaye buñ ko bàyyee mook neen daan ko mu ne dund lu mu neex ak lu mu naat ci xol rek la aju kon nit ki na defar xolam defar ruuxam waaye bu dul yii ma la wax ay caaxaan la te nit palaasam du caaxaan palaasam du ay gént
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ut yiw wax ko ci def njàmbaar doy na sëkk. moo tax bi mu ko waxee ba pare jaratul nit di tële dara, jaratul tamit nit di ragal dara, ndax ñàkk xëy topp mbedd yi di fotto soo ko toccal la ka tàccu di xaddamiku loolu du nooflaay kay waaye ñàkk xëy bërëbu alkane la.